waxuñu wax ju ñaaw waaye nag dinañu fésal incha allah suñu naqar ba ñu xamante ni l'islam kenn du ko cokkaas dem mu jàll. allo su ko defee kon daje bi incha allah nii la nar a demee ci kanam tuuti dinañu tijjee jataay bi ak jàng alquranul karim suñu jàngee alquran ba pare dinañu def animation ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndongo daara yi dinañ def ay madh tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su loolu wéyee dinañu jox ki nga xamante ni moom mooy kilifa dëkk bi muy le maire mu indi kàddu ginnaaw loolu dinañu jox ki nga xamante ni moom moo fi teewal daara yi représentant daara yi dina am kàddu sur l'honorabilité de la plus noble des créatures Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, celui-là à qui Allah subhanahu wa ta'ala a dit wa rafa'na laka dhikra, nous allons rehausser ta renommée. Celui-là à qui Allah subhanahu wa ta'ala a dit wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah t'accordera jusqu'à ce que tu sois satisfait. Je voudrais préciser que nous, musulmans du Sénégal, nous nous sommes retrouvés ce matin pour manifester notre indignation et dire que notre jour de Badr, notre bataille de Badr, c'est aujourd'hui. Nous adresser à la France et particulièrement à son président, le président François Emmanuel Macron, pour lui dire que l'islam est vénéré, l'islam est la religion de la paix, de la concorde, mais aussi et surtout la religion de l'humanisme. Alors, nous sommes là pour nous rassembler dans la plus grande discipline, sans pour autant brûler quoi que ce soit, ni injurier qui que ce soit, mais pour dire tout simplement que ça suffit. Là où ils veulent arriver, il ne faudrait pas qu'ils confondent liberté d'expression et libertinage d'expression. Et c'est sur ce terrain qu'ils veulent nous inviter. Mais nous, musulmans, nous sommes éduqués. Mais nous savons rendre les choses à leur place, remettre les gens à leur place. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est l'être à ne pas offenser, car toucher à cet être, c'est franchir le Rubicon. Mes chers frères, mes chères sœurs, nous voudrions tout simplement dire que le programme va se dérouler comme suit. Nous allons donner la parole à monsieur le maire. Nous demandons avec respect tous ceux-là qui sont derrière. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. At-takbir. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
kon incha allah dinañ ci. salaamaaleykum mbokk yi dama bëgg ñëpp ñu wàcc ci suuf ñëpp ñu doog a commencé programme bi waaw na ñëpp wàcc ci suuf ñu doog a xool programme bi ñu ko doxal mbooloo tam nañu arrière bu baax waaw jigéen ñi tam mën nañoo dem ci côté bâche bi xoolal bâche bële waaw jigéen ñi nañ dem ci bâche bi pour mu gën a féex ci ñoom arrière dem wala ñu weeru benn côté ñu bañ a jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi loolu baax naaj wi tàmbul de. salaamaaleykum ñun ñëpp nañ wàcc ñu war a toog الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخل جولي دال وليس نفع على حب بلا عمل سو بغي دالاي جارال دارا ما لا بغي رك تي اي واخ دسنا كان لا نيو لال كي گن ñep kan lañu laal ci mën ñep kan lañu laal ci tax ñu bind ñep kan lañu laal ci tax nga ni xew ba xew bay xewal moy sayyiduna muhammadur rasulullah mani ki ñu laal ku ko laal la nga aduna waye ki ñu laal ak ñu ko yagalaal waye laal yeb teewul ca kaw ca kanam rek wa France wa Denmark ye len jitu won ak ñeneen wa antum musiuna bi wa bi dini dañoo dajaloo ngir jéema caricature sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam seen pexe jeex na seen doole jeex na seen toroxte yokku na te dootul dañ kii ñuy laal yàllaa ko ñogal kii ñuy laal yàllaa ko teral kii ñuy laal yàllaa ko bind waaye ñun jullit yi rawati ñun Sénégal rawati fii ci Thiès dama ni ñëpp a war a taxaw wane ni lii neexuñu duñu xeer duñu sànni xeer duñu rayante duñu def dara waaye daañu wane ni lii neexuñu
ki ñu gëm mooy kan la ñëpp ànd takbir la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li des mooy imam yëpp ñoo ngi ñaan xutba yi ñuy def conférence yi ñuy def daja yi ñuy def nanu wax nit ñi kan mooy muhammadu rasulullah nañu leen ko wax ci jumaa yi nañu leen ko wax ci jàkka yi bi des nag mooy mënuñu dara de waaye nañu fexe ba produit boo xam ni France la aju bu ñu ko jënd bu ñu ko laal bu ñu ko xool loolu la ñu mën nañu ko def wasalaamaaleykum produit laa wax loo xam ne français yi am nañ ci baat loolu ci mën a muñ nañ ko bàyyi nañu leen bàyyi ko bañ Muhammad ñu bañ la ko bàyyi Muhammad ñu bañ la ko xas Muhammad ñu xas la ko ko xeex ñu xeex la dañooy xeex Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu Rasulullah jaa al-haqq wa zahaqa al-batil jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa wa salaamu alaykum wa rahmatullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. association islamique yi nekk Sénégal seen représentant muy imam Ahmed Saloum Dieng falyatafaddal mashkuran muazzaza. la ilaha illallah muhammadur rasulullah. la ilaha illallah muhammadur rasulullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi nuyu imam yi fi teew yëpp. ñu may ñu ci di ginnaaw nuyu ñi fi teewal kilifa diine yi ci réew mi. xam ngeen ni mbir mi dafa niru lu metti waaye dafa indiwaat ak benn ci jullit yi ndax Touba wax na Tivaouane wax na Ndiassane wax na Canaba wax na Laayeen wax na kilifa yëpp addu nañ ci mbir mi loolu nag dafa wane ni ñoom liñ ci bëggoon amuñu ko ci yuriduna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun li ci des nag mooy mbir taxawaay bii maa ngi sàkku Auchan na xam ni jullit di mere nañ ko ndax seen kilifa moo def lii Total na xam ne jullit di mere nañ ko jullit bu ci ne dama koy tàmbalee sama bopp fii ba at du ma dugg ci Auchan du ma dugg ci Total at-takbir allahu akbar ndax ñoom dañoo war a yëg ni jullit di mer nañ leen ndax seen kilifa moo def lii te dërëm boo fa dugal day dooleel France
te France war naa yëg ni jullit yi mer nañ ko kon appel la boo xam ne maa ngi koy def précédé léegi li mu wax ci loolu la ñuy sukkandiku li ñu fiy wax alquranul karim lay nekk wala hadis prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay wax ni benn baat rek doy na pour ñu remettre certains à leur place ba pare ñaaxaat jullit yi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu alayhi wa sallam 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 jërëjëf c'est pour revenir ci li mu wax léegi sensibiliser certains mais rappeler à certains les versets du prophète les versets du Coran et les hadiths du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam c'est pour dire que ñii fi ñëw tey ngërëm gu rëy ñeel na leen mais ñoŋ gu kawe jagleel lañ leen ko di wax ni am na phrase bu ma benn militaire wax léegi bi ma rajim alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi inna kafaynaaka almustahzi'in والصلاة والسلام على من لو لم يلق في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في ظلماء الله وعلى آله وأصحابه الذين رحماء بينهم والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kii wax Mouhamed lay la tudd di wax ci turu collectif maître coranique du Sénégal rawatina département bu Thiès nekk secrétaire bi di wax ci turu président Ahmed Dame Loum ak ñi ci ginnaawam ñëpp di am naqar lool ni ko ñëpp amee ci laal gi ñu laal koo xam ni kenn du ko laal jam bu nekk metti na waaye jam dàq xol moo gën a metti te ci xol lañ ñu jam nit nag boo ko jamee ci xol boo nee ko doo jooy nag du sotti kon fa tabaarakallaahu ñi ngi am lu nu naqari lool ba yegg ci laal nañu daara ji nag côté bu nekk lii xewul mais tey patron daara ji lañu laal bu ñu waxee daara ji nag ku teew ci jotaay bi yaa ngi ci biir imaam yi doomi daara ji lañu organisation islamique yi doomi daara ji lañu kilifa diine yi ñu wuuti ci daara yi doomi daara ji lañu sëriñu daara yi waxi noppi donga daara yi waxi noppi xam ne kii jullit nga tu dois te sentir offensé comme ni ma ko waxee léegi journal boobu tudd Charlie Hebdo Harakiri la tuddoon nga baal ma ñu ngi ñaan ñu nekk ci ginnaaw ñu ànd ak discipline waxoon nañ ko bi ñuy commencé ku nekk dem toog te yàlla rek tax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax ñu caricaturé De Gaulle ñu ne la personne de Gaulle est tellement sacrée pour la France que jaaduwul pour ñu di ko caricaturer tëj journal ba jàpp journaliste yi tëj leen ñu teg si juróomi at ñu ubbiwaat journal bi tudde ko bi yoon Charlie Hebdo pour bañ a wax Charles de Gaulle ñu ne Charlie parce que am nañ fa ñoom Charlie japonais Hebdo muy par semaine donc liñ ciy jàngat ci loolu moo di ne bu ñu capturé yonent sallallahu alayhi wasallam ñoom ñu taxaw di wax ni alors liberté d'expression la te bañu caricaturer De Gaulle mais xam ni du 1 millième wala 1 milliard yéem commencé ci diggante ba Mohamed sallallahu alayhi wasallam kon attaqué wuñu Mohamed ñun la ñu attaqué ku ñu tuddoon sa maam fii nga génn xaalis joxe ku ñu saaga woon sa maam fii mu jaral la xeex ñu saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaga wuñ ko ñun la ñu saaga suñu diggante yonent bi y a 15 siècles ñun la ñu saaga ñun les jeunes yéen a ko mooma daara yi buñ ko nangu ci yéen képp ku di julit yaakaar bu bis pencee yonent sallallahu alayhi wasallam ramu la tu dois te sentir concerné dañ ko war a organiser ba nga xam ne bii man nañu daara gis ci seen bopp waa tarixa yi gis seen bopp mais le peuple sénégalais 95% du peuple sénégalais a été offensé à travers le chef d'État de la France. Donc nous exigeons au chef d'État du Sénégal de parler au nom du peuple
à défaut de nous laisser parler na wax ci suñu tur wax suñu naqar wax ni liberté d'expression ni nga war a yem li naan la liberté s'arrête là où commence celle des autres donc ñoom seen liberté lañ ko yemale ci seen culte caricature Jésus Christ te ñun ni ñu fonkee Jésus Christ noonu lañ fonkee Mohamed parce que ñu alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ginnaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci gën ci mbindeef yàlla yi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum di gërëm di sant ci mbokk yi nga xam ne ñoo am initiative bi ak ñu nekk ca Dakar ak ñu nekk feneen ak ñu nekk ci àddina bi yëpp wax dëgg yàlla mbooloo mi xeebuma ko waaye jàpp naa ne fukkeem waroon na fi sax teew amatul góor ak jigéen place su sexe genre lañ ci def nee nañ ñun ay nguundi ngaane lañu duñu góor duñu jigéen loolu lépp ñu noppi looloo gën a garaaw foofu li Charlie Hebdo di def te xam ngeen ne ba mu ko defee suñu président fii la jële avion dem manifester ji ne moom Charlie la kon ñun nañu taxawaat nañu defaraat suñu taxawaay débat yu ñàkk solo yi ñu nekkee di wax naan kuy julli da ngay def lii ak am na jalsatul istiraaha ak am na nangam ak bidda gàmmu biddaa la ak nu mu tudd lele biddaa la dañ bàyyi yooyu te xam ne lu bon bon ñetti nag yi nekkoon ci àll bi waruñ ñu ëpp xel ñetti nag yii bii dafa xonq bii ñuul bii weex gaynde gi jóge fële bëgg leen a faat xool leen xam ne bu leen songee ñu faagaagal ko mu dem tëral plan ne li muy def mooy tàqale leen ni mu leen tàqalee lee mooy ñëw ci gaynde gu ñuul gi ak gu xonq gi ne leen yéen dey gan gu weex gi mooy danger bi nga xam ne bu ngeen maytuwul nit dina ko séen ñoo faagaagal leen te ngeen ma may rek ma sàkkal ko pexe bu ko defee ngeen nekk ci jàmm ñu d'accord keroog la faat gaynde gu weex yi nag wu weex wi suur nag wu weex wi ci ginnaaw ëllëg si mu ñëwaat gis muy ñaari nag mu ne ba tey ñaari nag yi ñoo ma man kon nan laay def ba tàqale leen ñun ñëpp ay Muhammad lañu loolu lañu soxla woon ci suñuy autorité yiy wax ci suñuy kaddu ndax ñuy wax suñu président suñu avion bi mu jëloon di ci suñu essence di doon suñu ñax dem ca ñoom di naqarlu Charlie Hebdo na ñëw naqarlu li ñu def suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg nag di wax nguur gi nañu fësal ni lii naqari na leen waxal ko askan wi ndax askan wi ñoo leen fi teg kon nañu fësal ni lii naqari na leen loolu nag dañ koy ñaanuñu ko ndax ñoo leen fi teg li ñu bëgg te nee nañu réew mi téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom ñëpp Sayyidina Muhammad moo nekk ci seen xol dama ni mbooloo mu bari nii taxaw mbooloo mu yaru nii taxaw mbooloo mu tegginu nii taxaw ñii bu ñu bëggoon fitna kenn du am jàmm ñii bu ñu bëggoon fitna kenn du am jàmm ñii bu ñu bëggoon fitna jàmm jafe kon képp ku leen di attaqué képp kuy attaqué seen yonent yaa bëggul jàmm yaay nitu ay kon Macron mooy nitu ay Macron mooy terroriste parce que terrorise na 2 milliards d'individus kon Macron mi nga xam ni jam na xolu 2 milliards doomu aadama kooku mooy terroriste day saafu yàlla Allahu akbar moom la ñu am moom mi barsan wax ni day miinu way ñàkk ña miskin ya kenn du ko daw di raay jirim ña di togg ak jaam ña di gaar dàllam te dig di ko jam di gaar mbalaanam di sol yuñ daax di xiif di mar di leb te du am mooy suñu modèle moom la ñu am ñu ngi julli ci moom allahumma salli ala sayyidina muhammad adada ma fi hilmi la salatan daimatan fi dawami mulki attaque bi allahu akbar allahu akbar baax na bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyoo di ziar di sant yàlla mi ñu war jotaay bi mu jotaay boo xam ni jullitu Thiès ci seeni imaama
seeni borom xam-xam seeni association seeni daayira seeni juma ñoo dajaloo fii ci promenade de Thiès waa di fi biral seenu naqarlu ci xeexu métti bi nga xam ne dafa dal ci kaw jullit àdduna bi yëpp muy ŋàññ gi ñuy ŋàññ ca France ki gën ci yàlla ki gënal yàlla ci àdduna ki gën ci àdduna bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang bi nga xam ne mooy sang yëpp xam ngeen ni wax naa ko sax bi ma jëlee kàddu nga naa leen suñu kilifa suñu répp Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati nañ ci kàddoom Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor baat bi yoonu murit yëkkati nañ ci kàddoom kilifa yu bëpp ci xalifa général yi ci réew mi yëpp yëkkati nañ seen kàddu donc ñoom li ñu ci bëggoon mooy jam l'islam waaye l'islam na cee bennoo ndax fii ñuy waxee yéen waa Casamance ñu ngi def lu mel nii waa Ndakaaru ñu ngi koy def waa Louga ñu ngi koy def lu mel ne dafa indiwaat ci biir jullit ak bennoo ak bëggante ak jàppalante ñu ñaan nag képp koo xam ni soppe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu tax ci France nga tàggoog moom ba France yëg ni jullit di mere nañ leen seen boutique yi nga xam ne moom la ñu wax Auchan lu fa am na suñuy boutique am na suñu station am na suñu alimentation nañ dem ci boutique yooyu te dagg boutique Auchan yëpp bu ñu ko mënta def pour toujours ñu def ko pour benn période boo xam ne dañ ci yëg ni seen économie wàññiku na li nga xam ne mooy Total nga xam ne dafa aju ci ñoom dërëm boo ci dugal dafay renforcer comme France loolu it na fës ni jullit di mere nañ Total ndax Total dafa aju ci France kon daal ñu ngi sant yàlla di métti du lii di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax kaddu yu tedd yi mu ci yónnee yi mu ci yëkkati kaddu la yoo xam ne murid yëpp dañ ci bégaat bu baax a baax a baax yëg ci seen bopp bu baax a baax a baax motiver leen bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم mbokk yi ginnaaw ba ñu sante buur bi tabaraka wa taala di julli ci yonentem bu tedd ba Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di wane suñu mbégte bu baax a baax di xam ne Sénégal lii rek lañ fi am li ñu yàgg di woote lii firnde na ko rawatina dëkk diine yi nga xamante ne ñoom ñoo wër Thiès ji muy Tiwaawan di Njaasaan di Ceneba di waa Njegen ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Thiès lii wane na ko waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bu fekkee ne cofeelam ci ñun naka lañ ko war a wane niñ ko war a wane mooy lu mel nii daf ñoo war a gënal suñuy wayjur gënal ñu suñu bopp gënal ñu suñuy doom gënal ñu li nga xamante ne moom mooy suñuy am-am lii moo koy wane bu yàggul dara maa ngi ci doon wax gàmmu gi passé muy barki démb ba ma ci waxee ba noppi am ku ne ma yow ni ngay wane ci say mbir dafa xaw a fës ba mu ëpp mën a mbirum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama buñ koy wane waruñoo desal dara daf ñu war a gënal si suñu lépp daf ñu war a jaral bu ko nit tuddee ñu war a joxe suñu bakkan ci saasa moom moo tax tey kiy màggal di màggal moo tax kay gàmm di gàmm kon bu fekkee ne نظرا للكلمات اللا احترامية التي قام بها الرئيس الفرنسي تجاه الإسلام نظرا للصور المسيئة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم التي قام بها بعض الصحف الفرنسية ونظرا للسكوت المميت من قادتنا السياسيين السنغاليين نطالب انتهاء هذه الصور الآن كما نطالب من الرئيس الفرنسي أن يعتذر للمسلمين في العالم أجمع وكما نطالب كذلك
من رئيسنا وقادتنا السنغاليين، علما أن هذا البلد يسكنه أكثر من 90% مسلمين. إذن هؤلاء القادة السياسيون يجب عليهم أن يطلبوا وأن ينظروا ما يطلب منهم هؤلاء الكثر الغفير، ويفعلون ما يأمرون به، بدلا أن يتبعوا فقط ما الأمور التي تثير سياستهم الدنيوية. فنطلب من هؤلاء السادة أن يتفوهوا في هذا الأمر، وأن يطالبوا بأسمائنا من الرئيس الفرنسي أن يعتذر للأمة أجمع، وخاصة للشعب السنغالي المسلم. هذا وبالله التوفيق. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، فداك أمي يا رسول الله، jëndal nañ la suñu bakkan ya Rasulullah, yaa ñu gënal suñu yaay, yaa ñu gënal suñuy baay, yaa ñu gënal suñuy doom, yaa ñu gënal suñu bopp, sallallahu alayhi wa sallam. ñu jox suñu mbokk imam Pambay mu tekki ko ci wolof, ñu wax suñu mbokk journaliste yi ni prévoiral nañ leen kenn ku nekk benn copie incha allah. Voilà, nous portons à la connaissance de la presse que chacun aura un exemplaire des résolutions tout à l'heure incha allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. mbokk jullit yi gis yëg gi ñu yëg ñun jullit yi yëg gi ñu yëg ñun jullit yi. association islamique yi nekk Sénégal seen représentant muy imam Ahmed Saloum Dieng falyatafaddal mashkuran muazzaza. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. maa ngi nuyu imaam yi fi teew yëpp. ñu may ñu ci ginnaaw ñi fi teewal kilifa diine yi ci réew mi. xam ngeen ni mbir mi dafa niru lu metti waaye dafa indiwaat ak benn ci jullit yi ndax Touba wax na, Tiwaawan wax na, Njaasaan wax na, Canaba wax na, Laayeen wax na, kilifa yëpp addu nañ ci mbir mi. loolu nag dafa wane ni ñoom liñ ci bëggoon amuñu ko ci. yuriduuna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha l-kaafiruun. li ci des nag mooy mbir taxawaay bii maa ngi sàkku Auchan na xam ni jullit di mere nañ ko ndax seen kilifa moo def lii. Total na xam ne jullit di mere nañ ko. jullit bu ci ne dama koy tàmbalee sama bopp fii ba at du ma dugg ci Auchan du ma dugg ci Total. takbir, allahu akbar. ndax ñoom dañoo war a yëg ni jullit di mere nañ leen ndax seen kilifa moo def lii te dërëm boo fa dugal day dooleel France te France war naa yëg ni jullit di mere nañ ko. kon appel la boo xam ne maa ngi koy def. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم mbokk yi ginnaaw ba ñu sante buur bi tabaraka wa taala di julli ci yonentem bu tedd ba Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di wane suñu mbégte bu baax a baax di xam ne Sénégal lii rek lañ fi am li ñu yàgg di woote lii firnde na ko rawatina dëkk diine yi nga xamante ne ñoom ñoo wër Cees ji muy Tiwaawan di Njaasaan di Ceneba di waa Njegen ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Cees lii wane na ko waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bu fekkee ne cofeelam ci ñun naka lañ ko war a wane niñ ko war a wane mooy lu mel nii daf ñoo war a gënal suñuy wayjur gënal ñu suñu bopp gënal ñu suñuy doom gënal ñu li nga xamante ne moom mooy suñuy am-am lii moo koy wane
bu yàggul dara maa ngi ci doon wax gàmmu gi passé muy barki démb ba ma ci waxee ba noppi am ku ne ma yow ni ngay wane ci say mbir dafa xaw a fës ba mu ëpp ma ne mbirum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama buñ koy wane waruñoo desal dara daf ñu war a gënal si suñu lépp daf ñu war a jaral bu ko nit tuddee ñu war a joxe suñu bakkan ci saasa moom moo tax tey kiy màggal di màggal moo tax kay gàmm di gàmm kon bu fekkee